mbooloo mii di kuréelu guddi xasaayit ci njiital Baye Sam Diop mii ak mboolem ñi ma ko àndal bëgg ko mëne su ko lim am nañ tawfeex ca loolee ca soññe boobee ca ndigal loolee ak mboolem ñi nga xam ne ñoo niroog ñoom ci positif ak doxin am nañu tawfeex ca soññeb sëriñ bi boobee muy soññe taalibe yi saa yu nekk ndax ci siyaar yi ñu ko baaxoo siyaar am na ci boo xam ne soññe na ba wax ne xasida yi day jar nañ dem ci réew yu sori jàngi fa xam-xam ba am ko boo dikkee xam-xam boobee nga jëfe ko ci xasida yi am na ko benn siyaar boo xam doon la wax loolu te mosu koo bàyyee wax nag kon mbooloo mii nga xam ne ñoo fi teew tey te ay kuréel yoo xam ne seen te jëpp mooy jàng xasida dundal xasida ni nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee mbooloo moom laa wax ne am nañ tawfeex bu baax ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi kon tawfeex jooju nag noo ngi leen ko yéene bu baax waaye di leen ci soññ bu baax ndax lu baax moom du doy ndax lu baax la tax ñu di ko def ak fa tax dee fi ko def dañu faa àggagut ginnaaw àggaguñ fa nag diggante bi amul geesu amul taxaw amul day naagal amul dara jëf rek kon nag xam nañ bu baax ne seen yitte xam nañ bu baax ne mbooloo mu bari ngeen ko bokkal ndax ku teew ku seet li fi teew tey ak fi ñu jóge ak li ñu jànkoonteel ci seen coono yaram ak ci seen coono poos ak ci seen coono xam lépp teewut ñu jànkoonte ko ba ñëw fii ngir ñun ñëpp bu fas yéene ànd ci bis bii ngir dundale ko xasida yi ci soññeb Cheikh Mamadou Mountakha waaye ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa itam kon muy bis bu rëy bis bu am solo boo xam ne taalibe yëpp a ko bokk jullit yëpp a ko bokk waxuma ne taalibe yi waaye jullit bu ci bëgg a bokk tey rek am nga ci sa wàll taalibe yi nag moom moomale ko seen bopp te moomale leen ko itam loolu noo ngi ci sant bu yàlla bu baax tabaaraka wa taala di sant Sëriñ Tuubaa bu baax di sant Sëriñ Muntaxa bi nga xam ne waxtu ne ñu ci soññ moom nag moo waxoon naa ñëw ba fi yéen ma ñëw ci seen biir bu boole ma ak sëñ Xaadim ni ñu ko daan defe ak sëñ Moustapha Dieng nii ak mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay kilifa féeti ci wàllu Sëriñ Tuubaa di njabootu Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp ñu ànd ñëw teew fi seen kanam ci ndigalam ànd koog yéen ci bismillaahi rahmaani rahiim waaye ànd koog yéen ba mu jeex tàkk ci alhamdulilahi rabbil alamin kon noo ngi sàkku ñi fi teew ñëpp ñu dolli ak teewlu ñu bokk yeesalaat pastéef yi bokk yeesalaat suñu yéene ci liggéeyal sëriñ bi def ko ci tey akuk dal ak yéene ju mat sëkk ak pastéef bu mat sëkk ba bu ñu fa jógee mu doon sunu raxasu ci lépp lu doyadi mu seppinu xasida yi seppinu ci lépp lu doyadi ci àdduna ak ëllëg waaye seppinu ci bépp safaan ba bu ñu fi jógee nun ñëpp lu set wecc yees peq ba nga xam ne kenn koy dana ko yëg ci boppam loolu nag mën nañ ko ci am xaj na ci boroom sañ na ko barke baa ngi ci biir lu ci waay amul na làmb boppam waaye loolu lañ ci yéene fasal ko ñëpp kenn koy la nga fas dolli ko ci ñu boole ko muy benn pas-pas yàlla na yàlla defal na loolu kon wax ji gi jërul guddal jëf moo ëppi wax te ñëpp ñëw nañu war a def nañ ko ba agsi fii ci jataay bi kon wax ji amatul solo nañu ànd ñun ñëpp
tàmbali ko te teewlu ko te ñaan ci ak setteeku ci bépp safar ba buñ fi jógee ñu ñëpp ñu set wecc ci ay bàkkaar waaye set wecc ci nax-naxi àddina waaye set wecc ci lépp loo xam ne suñ boroom bëgg ko ci nun yóbbaale ci yiw woo xam ne li suñ boroom bëggoon ci nun te tax mu bind nu yóbbaale lépp ci barke borom Tuubaa kon ñu wax ne rek ñoo ngi am mbégte ci ubbi bis bi nga xam ne mooy fukkeelu ak juróom-ñeent ci bisu xasida bii ñu fas ko yéene tàmbale léegi ubbi ko te ànd ko ñëpp ñi nga xam ne mën nañoo teew te teew alhamdulilahi rabbil alamin waaye ñi mënta teew te yàlla dogal seen xol nekk fi ak seen yéene ak seen pastéef it yàlla jëf ji yóbbaale leen ak fu ñu mën a nekk ci àdduna si tam yittee leen dañ di ko bàyyi xel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ak ku mën a doon kuñ tudd ak kuñ tuddul ku ñëw te ak seegul ak koo xam ne ñëwagul waaye yéene ma ngi ci ak xolam ñëpp ñu ngi leen di boole yéene di leen dugalal ci biir liggéey bii ci biir liggéey bi nag ñu di ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàlla dolli ko fee bàyyi dolli koo wéral àggale ak yéeneem ci liggéey bii nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lim ci nekk ak lim ci yéene ak lim ci jublu lépp suñu borom defal ko ci barke borom Tuubaa ñu mu ànd lu ñëpp ñaan loolu suñuy cant ak suñuy ngërëm jottali nañ ko ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew ci saal bi ak ñu fi bëgg teew ak ñu koy siiwal ak fu ñu mën a nekk ci àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.